أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu gannaaw ba ñu leen nuyoo ak di leen ziar di rafetlu bu baax ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun jamono bu nekkee di dalal aussi ñi nga xam ne gan lañ ci sunu chaîne bi di wax rek ngeen gën di wéy di abonné mais aussi di yaatal vidéo yi ba ñi nga xam ne mën na leen a amal njariñ man cee jot képp koo xam ne jàpp nga ne vidéo bi amal na ko njariñ nga yónnee ko ngir loolu rek moo doon li nga xam ne mooy li ñu tax a jóg muy ñëpp jariñu tey nag ñu ngi ci sunu 3e leçon muy suñu ñetteelu bind képp koo xam ne bind yu weesu raw na la mën ngaa dem nga seetaan ko boo paree soog di ñëw ci leçon bii ñu toll mais aussi exercice yi nga xam ne joxe woon nañ ko kenn ko bàyyi xel leçon yi it ñu koy jàng di ko bàyyi xel bu baax a baax ngir loolu danañu dimbali ba bu ñu paree ci leçon yëpp rek ñu mën di lire normal te duñu am benn jafe-jafe bala jàll nag joxe woon nañ benn exercice bi moo nekk nii képp koo xam ne defee woo ko woon nii wala boo xamee woo ko woon nii na nga xam ne li nga jàngoon mokkul nga jàngaat ko bu baax a baax sunu laaj bi njëkk moo doonoon ndax masque tomb dina nekk ci kaw lettre waaw wala déet tontu bu jub bi mooy déedéet masque tomb mënul nekk ci kaw lettre waxoon nañ ne masque tomb ci suufu lettre rek lay nekk laajum ñaareel bi mooy ndax masque yat dina nekk ci suufu lettre waaw wala déet tontu bi mooy waaw masque yat waxuñ ne benn mu nekk ci kaw lettre wala mu nekk ci suufu lettre benn mu doon ñaari masque ci kaw wala mu doon ñaari masque ci suuf laajum ñetteel bi mooy ndax masque lonku dina doon ñaari masque yu tegaloo waaw waxoon nañ ne masque lonku moom it dafa nuroog masque yat ci firi masque lonku mën na doon ñaari masque yu tegaloo mën na doon benn masque ci kaw waaye moom li ko wutaleeg masque yat mooy moom ci kaw rek lay nekk mënul nekk ci suuf laajum ñeenteel bi te mooy bu ci mujj mooy ndax masque yat mën na doon ñetti masque yu tegaloo loolu mënul nekk waxoon nañ ne masque yat moom ñaari masque rek la mën a doon benn ci kaw wala ci suuf wala mu doon benn masque ci kaw wala mu doon benn masque ci suuf wala ñaari masque yat ci kaw wala ñaari masque yat it ci suuf kon ñetti masque mënul tegaloo benn masque maanaam mënoo ko tegale ba mu doon ñetti masque loolu amul langue arabe kon nañuy bàyyi xel bu baax a baax leçon yi nga xam ne mi ngi fii jaar ñu teewlu sunu leçon tey bi bismillah i bi ji di hi wi zi hi ti yi ki li mi ni si ay fi di qi ri si ti si xi ti ri ri chi kon loolu moo doonoon suñu ñetteelu bind di leen fàttali rek kenn ku ci nekk boo mënee jël benn kaye nga di ci bindaat li nga xam ne mu ngay gis ci écran bi di ko bind comme niñ ko bindee ndax loolu dina la dimbali li ngay jàng nga gën koo xam gën koo mokkal mais aussi dina la jàppale ci ngay mën a bind bu baax a baax ñu dikk ci exercice bi nga xam ne mooy jàppale kiy jàng ngir mu gën a mën a xàmmee li muy jàng waaye it ngir mu xam ndax li mu jàng mokk na wala mokkul suñu exercice tey mooy nga génneel ñu aussi ñeenti xaraf benn bi ci jiitu mooy si beneen bi ci tege mooy li beneen bi ci tege mooy di beneen bi ci tege mooy ni ñeenti xaraf yooyu lañu bëgg ngeen génne ko ku mu neex nag mën nga ko def ci commentaire yi mais aussi bu leen neexee ngeen yónnee ñu ko ci sunu WhatsApp après dinañ ko corriger kenn ku ci nekk bu fekkee am na lenn luñ la war a corriger ku ci am it benn question wala ay question wala nga am loo ñu bëgg a wax
incha allah bu agsee ci ñun bu dee ab question danañ ci tontu la nga xam ne moom lañ ci xam incha allah di leen jox dig daje ba beneen yoon ci beneen jotaay incha allahu rabbi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf